problème balagay lélé dama na balagay xamut parce que man lola bo légui dama ko japp parce que day wax boy bo rongon yi genn ma wax la ben affaire ma bayyi la nga dem ray émission bi pello la de ngeen ñu wo non c'est bien ñuga je tay suñu emprunté la tay ji suñu kilifa la ci walu lam mais dafa ñuy may man ak ki balagay suma aduna balagay musuma xol ci biiri beut balagay musuma tontu balagay bu tekke ngem ba tok ci 16 bi sama lekh bi lay tek ci lekham man manan ci mi kay bi badj bi bay ndjay ni moy jël millions yi mu aziz ba pare ñu ni ma fan lañu tek ci mi kay bi deugala kep ku nan ñaar ñi mali gakku ba yowul xiyam duma taggu mom balagay duma taggu mom ba yowul xiyam balagay rus na ma def lu ma naqati te buma ko defon sax ma muñ ko continuer waaw lolu motax ba may re jeure jeuf ba mais ñu ko deug nga ñaari kan yi yow it ngay ndanan yag ci lamb te yay roi des arènes sax ndey sax lolu la yalla ndogal warona may tafatine chance pour mu beure combat royal une deuxième fois mais ngeen melni ko xawa père ndiayou ñom it ñu jël sen revanche te lolu normal na lan ngay wax ci combat bi ñaari mbeuri gis nga len legui ci écran bi gis nga balla gi ni dafa melni balla mi nak outé nak balla mi fi joggé barki dembu dé ah abou ah mu ngi ñëw dé vraiment balla bu liggéey rek da fay wa mu ngi ñëw dé andu ko waaw ma may nuyuat Mansour rek nako sama dom day malay nuyu de siat da jox sa waccu way di delu ci ba nga lay delu ci quoi bet noir dama deug cadeau mo bet noir amna ci lam mais xam la ndey bet noir amna xam lan moy ndey bet noir moy lan moy ki buma danaté bu nekké sa xéla ju danat la bok moy ndey bet noir mbeur dan la nga jël romance taxaw ci kadawam nan ki de buma danaté ki de bañ dan la combat heure boko jëlé nañ la dan fukki yoon mais heure bu takké ngem pour wa dir romance day melni mo so beuré man loolu la gëm mais ñu ko yow tafatine mi nga gis jamono bi ak tafatine bu jëk yow xam nga né du ben parce que xam nga bada bëggu ci ag mais xam na né mom fexé na ba bawol gëp and doon ben ba paré xam nga né tafatine en 2013 tay lañ d'accord né tay la gëna upp doole tay la gëna am expérience ñu gis balla gay ci baisse de forme bo xamné ci année yi ñu génni loolu sax mo waral mu dem voyage wat ni est-ce que xalaat nga né balla tafatine mënul jël revanche wa mënu ko jël ci kaw liñ wax ci balla gay bu nekul tafatine mën nako ñak mais liñ wax ci balla gay fekk bi ci balla gay toujours même bu xepon ndox sax wonna mëna ñu deggal bopam parce que affaire bi ngeum la tafatine bu amé lén lo xam ni ngi ko xef ci balla gay rek balla gay mën nañu exploiter loolu su démystifier loolu nak loolu mën na ñak balla gay mën nañu créer la tafatine problème ci lan ci nak xol ko ne ki taxaw ne ki dum def lool bu mu daanat ma balla gay dan ko balla gay loko da nga bëgg ni ascendant psychologique bi balla mo ascendant psychologique est-ce que tay tafatine aussi fi mu tollu ci walu maturité ci expérience ak encadrement bi mu am aussi est-ce que tafatine romul fofu wa travail la lolu tamit liguey lay don parce que nit ki bu la dané ben yone bu ngeen di dajewat ak bu meuna xew abou dour dagu mala dé waye wallahi wal azim combat bi liñu xol moy musu ñoo bëré sax ak balla gay dañuy soga jakarlok mom di bërek mom wa lolu lu fofu nonu lañu tek suñu tank te xel yar sax xel yar manam xel yar siki saxa xalaatuñu ko l'essentiel kay yal nañu fi yalla bayyi parce que olof neena lu la mën lu ne boko jémalé xépp sax xajna amna lélé di nga jaar ci bunt fek ñu tejj bunt ba wala borom bunt ba tok ci bunt ba xam nga li problème bi bu sour ba bu ñu dajé man buma sañon rek limu gëna yaakar nga xamné mom la yaakar ñu diko ci nawé muy beure salam aleikum ñu ne rankum jappan beure baña xex daw dajé ba xam nga man duma entraîneur balla gay duma entraîneur tafati mais kenn ku nek sa fonction de faire xamna ko balla gay bukki le bu dajé ki beuy bu dajé ki beuy no def beuy am lu mu tit ndax bukki mom bu dajé ki beuy rek fuk beuy tit balla gay non la mel ci bir lamb ci balla gay heure boy break mom rek ak numu meuna mel rek bo ñe da ngay naan man balla gay lay beurel kon donc
ballagay bada dal xam nga ñu gëm nakare bërel dal li ma jaaxal dal xamna légui tek leen fofu seen loxo mëna duggal dem no nañu dem régi and ak Ousseynou nañu dem régi and ak mom mu andil ñu gis gisu amateur yi parce que ñom timit am nañ ci xalaat ñu tataan timit ñom li ñu wax tay ci li nga xamanteni ni moy digënté ballagay ak tafatine mais li wor té wor dal abou moy ñaari mbeuri xamna né ñom ñaar ñëpp ñu ngi waaj wa combat bi combat bu doy war la legui Ousseynou bu fekke ne paré na rek nga jox ñu gis gisu amateur yi nga xamantene ni ñomit dinañu mëna tataan seen xalaat ñu wax ñu nan lañu gisé li nga xamantene ni moy combat bi ambay fassiyene waxtaan ak amateur yi ci gis gisu amateur yi moy li xew ci lamb combat yi nga xamantene mom la Alburakh taxawal ak combat yi nga xamantene ñu ngoy lam lamé warna taxaw wala warul taxaw ma and sek ziza dañu ñu xol gaay ñu waxtaan ak ñom ci li nga xamantene moy lamb ci ku baax ki ma lay doli ziar ma am nga jamm na jamm bu baax tour bi nakala bayzal ndiyay la wa tafatine ak ki nga xamantene moy ballagay de ci lañ bëgg nga wax ci ñu ne ballagay jéxal na tafatine wa bawol dañ ko ngëm bu ñëwé du jaarale ballagay ci yoon ballane ko entré la lay def nak nga jangate ko mbaa waaw ñun mom ay bawol lañ waaw ñi ngi ci ginaaw tafatine waaw mais la amane lepp rek changé na waaw tafa mom xalé té magna fi waaw té balla gis nañ ci limu joggé waaw kon ñi ci ginaaw tafatine ko ñaanal ndam bu baax baax waaw ñi ñaanal tafatine waaw mu lay ñaanal ndam waaw ci ko balla gay dañ né tafatine dafa complexe balla gay yow lan nga gis non tafatine complexe ko waaw tafatine fi mu tolti lamb amut ko muy complexe waaw tafatine bu démé complexe balla gay lolou jarna wax amane dafa am bari yo xamné wax lañ mëne mom tafatine jeuf la mané té buñu agé ba ci diggé ba nga baam tafatine jeuf la mané waaw lepp dina lér waaw lepp dina lér kon ay nax la nek ni rek ci ay pexé la nga bëgg la nek ni rek mais fé mu nek da naka entraîné wu waaw da naka day wax lu né rek waaw tafatine xalal té paré na INSEF solo bala dem ah INSEF lan ah lolay wax la rek tafa dem Côte d'Ivoire tafa bala muñu amat doolé du daan tafatine di xalé nga né muñu amat do non bala du xalé bala du xalé bal day wax ni rek mais limu wax ni ci at eppul nako bu yag bal ñun yag nañ ko xam wa bañ koy xam ñu ko doon ay boy ndaw ndaw kon bal la ko tay boy ga di non ba legi man may mak wala legi mag legi magna fini fiñ tol ni grand la waaw te bal bi nga xam da yag kon bu arbitre sifflé ci kan lay metti non ci bal lay metti bu xalaat ci sa xalaat bu arbitre sifflé ci bal lay metti auteur am nga sañ sañu tek ci sa xaal waaw ku ci ko teug dinga ci genn do rek bo ñaan moy combat bi lamb bëgg bëgg da ngay dëkk combat janga da rek bo ñaan combat janga la amateur mo lu ñu bëgg mais bëri man nan bayyi mo sonté bi te bëri da rek bo ñaan kër wuur ma bu rek ku daan bo marñi kër wuur taal ma bañ ci lamb bo ñaan ku daan balla gay kër wuur taal ma ci lamb bo doxol ñëw fi dess waaw lamb ñu war ma taxaw lo amateur dem lañuy xaar waaw te mo wara taxaw nak combat la de mo wara taxaw waaw moy combat bi moy combat bi manam bo ñaan bu jëlul rek kan lay bëre fi mini amu fi rek bu jëlul boña bu xalaal xalé bal day wax ni rek mais limu wax ni ci at eppul nako bu yag bal la ñun yag nañ ko xam wa bañ koy xam ñu ko doon ay boy ak taxaw di loolu la sonu amuñu bëgg bu muy bëre jërëjëf mbokk yi ñuy nuyu pël ci vraiment reportage bi mu def laaj amateur yi aussi seen gis gis mais comme dañuy jouer avec le temps motax xam nga combat bi day combat bo xamné vraiment réew mi yëpp ñu ngi koy xaar mais il faut aussi ñu xamné Alburakh events dañu taxawal yeneen journée yo xamantene ni boy xol man dama jappane sax ño gëna am enjeu ballagay tafatine xam nga jaw muy digënté Eumma Sène Eumma Sène xam nga sa ci es combat la bo xamné sa ci es le tok samedi amna nak sañ sañ bu woor bu mu woné ci digëntém ak Eumma Sène jaw waaw fi ma doon débé ci ballagay deux mots rek muy da ngay dajal ay ndongo daara di len jangal mais dafa am ko xamni yalla da fay def ci mom don waxna wax bu reuy mané ballagay yalla ko jangal beure lolou du tay la ko wax li am solo dole lu am solo la mais mané beure lu am solo la tabatine nak telewul waye buñu démé ba magat ba bayyi beure nañu séti bawul tafatine séti ballagay fi ci gédjé way bu boba tafatine dana wax akulay taala dané ni en réalité li dal ballagay ci ñetti combat contre bombardier contre boyña su fekkon di kéro ma am doole ji aziz am ak bi bay ñay am ballagay du bërek boyña lutax
wallahi balle bi muy ñew ngor ak baña yak combat bi moko taxe bari mais balle mi ñew kérok man niko tim tardivement xamna ni ki du sama waji bu doon fasu course balle muy daw ma genné sax lan mo waral lool balle nekul entraîné wul nekul balle mu nek balle mu entraîné ba nek su beure ak luy mëna xew xam nga jël yalla moko deug la mais